خدم ربنا بلا درنا وكان للدار بما يسرنا رضي عن الله والمختار رضا يدوم ما أختار رفعت لله وللرسول كل يدي ووسط خير رسولي مد لي الباقي الكريم خيرا ولي سواهم لي ساقتينا ضيف السمان والهدى والقدر يسوها لخيرهم للقدر هداني الله ونعم المهدي بسلمى كل بلا وخافي نفع لغير الله نعم الباقي. salaamaaleykum mbokk yi jàkkaarloog ñun diñ seetaan tey ñoo ngi fii si Louga ko ñu diisoo watu SOS ñëw fekk fi nag Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Bassirou ibnu Serigne Modou Faty Khary di sëtu Serigne Massamba waaye di sëti Serigne Mamor Anta Sali xalifa Serigne Massamba muy amal at mu jot bis bu mel nii muy gàmmu mu koy màggal at mu jot moom la ñëw ngir ziar si ko waaye ngir dëkk mbokk taalib yi nga xam ne ñoo ngi fi ñu jox ñu seen i kàddu seede ak si bis bi ak nan lañ gisee bis bi waaye tamit dañoo den nag koo xam ne mooy borom kër gi di Serigne Medoune Fall xam naa tamit dañ koy dégg suñu micro incha allah bu ko defee mu wax ñu nan la gisee bis bi ak Serigne Cheikh ak lépp loo xam ne war na kaa mën a wax si bis bi. ñu ngi leen di nuyu di teg nuyoo bi ci sëñ Cheikh moom sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Modou Faty Khary di jàllale nuyoo bi ci moom. di nuyu aussi sëñ Mbacke nga xam moom sëñ Cheikh moom sëñ Modou Faty Khary moom it bàyyim suñu wëllëre la woon comme sëñ Bass sang yu mel nii bu ñëwee fii ci kër gi surtout sëñ Cheikh lu man ñetti 3e édition baa ngi nii chaque année fii lay ñëw ci ñun gàmmoo ci biir kër gi loolu mënuñu koo fay ña ngi koy ñaanal bu baax yàlla yokk fanam ca bàyyi ko fi ca musal ko ci cat mu yàgg koo def sëñ Bass moom mënuñu koo fay sëñ Cheikh mi ndax am na wëllëre te itam suñu njaboot gépp am na ak ñoom wëllëre lu ci dal nit mu fekk ñu bañ mun nu fee fekk dana ci taxawaay ba mu war a taxaw sëñ Bass kon boog li nu koy ñaanal rek fan wu gudd ku wér yàlla na ko yàlla defal ci doole yonent bi ci barke Cheikh Massamba maamam kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax gàmm gi nag moom yàlla dogal na ña ngi ñaan ñu yàgg ko fee def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi ziyaare bu baax a baax mboolem mbokk yi dégg sunu kàddu yëpp di ziyaare bu baax mboolem mbokki jotaay bi yëpp. di jiital ci ziyaara bi ak nuyu bi kilifa jotaay bi muy Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Modou Faty Khary moom Cheikh Massamba nga xam ne sunu mag la di ko ñaanal bu baax a baax yéene bi nga xam ne am na ko ci liggéeyal boromam liggéeyal Serigne Touba ci jubbante jaam ñi teg leen ci yoon sunu borom mottali ko kawe njortam xam naa doon barkeelu rek ay kàddu ci bis bi nga xam si ni moom woote na ko muy bis boo xam ni dafa woote ngir màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gane ak àddinaam njëkk loolu nag ñiy leeral ci sunuy kàddu ñun ay murit lañ te saadix lañ bëgg a doon Serigne Touba itam moom mooy sunu wéeruwaay nga xam ne lépp loo xam ni Serigne Touba wéeral na ko rek ñun dañ koy nangu 100% duñ ci xalaat ndax doy nañu sëkk àddina ak alaxira ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom kese moom mooy yàlla te kenn du yàlla kudul moom
yàlla rek moo sañ a digle yàlla rek moo sañ a tere te yàlla rek moo digle moom moo tere yàlla bi nga xamee digle na ay ndigalam tere ay tereem dafa yónni ay yonent bu nekk mu wàcce ko ci xeet ba ko yebal jox ko kémtulaay mission ba tolloo xeet wa ngir ñu jottali ko ku jëfe ndigal ya yàlla yërëm la jéggal la ku ne ci tere yàlla dox ci coobareem ñun nag yàlla baax ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy ngën ji mbindeef nga xam ne moo gën ci mbindeef yëpp ku ñu bind ak moom moo tax yàlla def ko muy koo xam ni bi mu ko yebalee ginnaawam yonent du ñëwaat lim indi itam leneen du ko wutu muy shariatul mutahara xaqiqatul munawwara te mooy ñaari tànk yi nga xam si ne ci lañu war a dox ngir am ngërëma suñu subhanahu wa ta'ala yonent boobu bi ko yàlla yónnee mu ñëw ci jamono dafa indi leer gu mat sëkk leer goo xam ne ba ilaa yawmi diin du raaf waaye nag ci jamono di dox nit ñi ni ñu jàppee leer gi ak ni ñu koy bàyyi xel day raaf day far yàlla ci baaxam ak yërmandeem chaque jamono day xool ci gaay mi koo soob mu indi ko ngir mu yeesal loolee ci xoli nit ñi ak xel yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu ñëw jamono alxuraanul karim mi ngi fi xadiis yi mi ngi fi yu baax yëpp a ngi fi waaye bi mu ñëwee nit ñi seen xol yi moo lëndëm moo ko téyetu na nga ko war a téyee ndax Sëriñ Tuubaa ay kilifa jiit nañ ko fi ñu baree bari ñu mën cee xam Cheikh Abdul Xaadir al Jaylaani Cheikh Ahmadu at Tijaani al Sharif nga xam ne góor yàlla yooyu yëpp ak ñeneen ñoo xam ne xawma li seeni tur ku ci nekk bi nga ñëwee ci jamono dox nga sa mission fexe ba kemtul la yàlla namoon ci leeral ci xoli nit ñi ak jubale li seen borom ak te leen siraatal mustaqiima liggéey boo xam si ni liggéey bu set la boo xam si ni yàlla gërëm na ko ñun nag suñu borom dañoo tawfeexal boole ñu ak Serigne Touba bi ñu yàlla boole ak Serigne Touba nag ñun dañ ko doyloo ci lépp li tax may leeral loolu mooy li muy bëgg waxtaane muy gàmm dafa bari ci sunu mbokki jullit yoo xam ne dañoo jàpp ni xëy na warut waaye dañuy koy nangul nag ndax nit ku nekk ak gëm-gëmam dañu koy nangul bu baax bàyyi leen ko waaye ñun dañoo jàpp ni dafa war dañoo jàpp ni dafa jaadu ndax Sëriñ Tuubaa buñ liiree mbindam daan fekk ay bayt yu baree bari yu muti lim yu bari yoo xam si ne day leeral ni gàmmukat ki koy def moo ëpp taxe ku dul def wax na ba ni ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadil minnati li muxlisin mu asimi mooy képp koo xam ne rek yaa ngi màggal juddu yéen sa salama ci kemtullaahi ni ko yàlla bëggee maanaam noo xam si ni wàccuwul ak yoon maanaam amul ak yàq amul ak ëppal amul ak shirk amul leen loo xam ne yàlla ko aaye maanaam ci sunna mooy ci yoon woo xam si ni daal dëppoo na ak maanaam li yàlla gërëm képp koo defee noonu suñu borom mën na defee aljanna waxaat feneen fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunayn wa sabar wa yawma badni wa nashar xayra wala ma fa xami muy képp koo xam ni ñu ngi màggal guddi yoon salama nga barkeelu ca donte la nga ca barkeelu ab dërëm lay tollal dangaa mel ni ku teewee maanaam badar ak Xunayn te muñoon mettit ya te dimbali yéen salaam ba mu taxaw li mu taxawal loolu nag suñ ko waxee ci xel danga naan loolu nu mu mën a nekkee waaye nag dañoo war a xam ni sunu boroom moo wax ni fa'aalun limaa yuriid yàlla coobareem ci lay doxee te léegi nag saxaaba yi àndoon ak yéen salaam daan taxaw di xare daan taxaw di jàngale daan taxaw di saa diine loolee ñu daan def yàlla kese moo taxaw ñu koy def ak maanaam àggale mission suñu borom bi subhaanahu wa ta'aala léegi nag képp koo xam si ni dangaa ñëw taxaw ci barab boo xam ne dañuy xëcc ci xoli nit ñi di ñoddi leer ak ay yéwénal doomu aadama yi nga def ci sa dara ak lu mu tuuti tuuti nga yéene ci yéene ju rëy rëy suñu borom lottut ci maye la mayoon ñee loolu moo tax ñu wax loolu Sëriñ Tuubaa ñun ay waxam duñ ci sikk sàkk dara ndax dëgg gëm nañ ko loolu te doy nañu lool àddina ak aaxira bis bi nga xam ne nag Serigne Cheikh mi ngi koy taxawal muy gàmm ndax damay faral di wax ni kat Serigne Touba mi nga xam ni moom la yàlla yebaloon ci kaw suuf muy yeesal
ci sowu jant ci Sénégal yeesal lu bari leeral lu baree bari waaye nag ñi nga xam si ni ay njabootam lañ wala ay doomam lañ wala ay taalibeem lañ kenn ku nekk war ngaa fexe ba fa nga nekk nga nekkal fa sëriñ bi ci rafetal ci leeral te sëriñ Touba dafa waxoon lu am solo waxam yëpp dafa am solo waaye dafa leeral loo xam si ni lu tënku la te ñëpp mën koo jàpp mun yow doomu aadama bi kat suñu borom dalaa bind am lu nekk sa kanam am lu nekk sa ginnaaw am lu nekk sa ndeyjoor am lu nekk sa càmmoñ daane yow doomu aadama bi li ci sa kanam moom mooy mbooleem maanaam ndigal yàlla yi li ci sa ginnaaw mooy mbooleem tere yàlla yi li ci sa ndeyjoor mooy mbégte yi àddina ak alaaxira li ci sa càmmoñ mooy tiisu àddina ak alaaxira saa boo doxee jëm ci li yàlla digle ngir jëm yàlla bànneex àddina ak alaaxira dañ la naan la bul ma geesu ñoo bokk fu ñu jëm saa boo doxee jëm ci li yàlla tere tiisu àddina ak alaaxira daan la bul ma geesu ñoo bokk fu ñu jëm loolu rek mooy nañ téye ndigal yi di ko jëfe te bàyyi tere yi léegi nag yenn saa yi gis koo xam si ne day góorgóorlu ci ndigal yi mu mel ni ku dajeek ay mbir yoo xam si ne dafa tiisu fekk dëggantaan loolu nekkul tiis dafa am lu ñuy wax ci suuf yi nattu moom mooy natt maanaam sunu borom mën na lay xéewal gu fés muy looy gis waaye mën na lay xéewal gu nëbb muy loolu gis sunu borom mën na lay teg ay mettit ak i tiis fekk mettit yooyu ak tiis yooyu ay xéewal la waaye nag yàlla moom da ko jaarale ci xeetu fu mu ko jaarale muy ay nattu kon njàngaleem Sëriñ Tuubaa moom nag képp koo xam ne ab sëtam nga wala ngay ab seexam wala ab taalibim wala koo mën a doon ngir bëgg koo dundal bëgg koo continuer bëgg koo yeesal ci xoli nit ñi ak dimbali doomu aadama yi war nañ laa jàppale bu baax a baax ci anam yëpp ndax loolu mooy ndonale loolu rek mooy ndonale képp koo xam ne yaa ngi dundal leeru suñu borom santaan ci xoli doomu aadama yi di leen dimbali ci seen diggante seen borom suubaa yow kooku dañ laa war a jàppale ndax yaay liggéey Sëriñ Tuubaa ndax liggéey Sëriñ Tuubaa dafa am ñu koy jàppee ay xeet tabax ci la bokk de waaye liggéey Sëriñ Tuubaa bi gën a ëpp doole may ci xol ndax Sëriñ Tuubaa bi nga xam mi ngi dund ci jamono yéex nañoo tabax ay jumaa lool yéex nañoo tabax ay kër lool sax maanaam li ñu daan def mooy fexe ba mbokku taale bu jot ñoom moom boo demee fa nga dem ñu naw la fonk lañ ñee la te makaarim axlaax muy jikko yu rafet ci dañu fonk doomu aadama ndax islaam sax islaam danga fa di wax ne islaam tasaarewu ko ay jeesi dañ ko tasaare ci jikko yu rafet Sëriñ Tuubaa wax na ko wakasafoo du junatal afaaqi bil ilmi wala amal iraqi maanaam saxaaba yi dañ daan xeex ngir aar diine waaye tasaare diine moom xeex tasaare ndax saxaaba yi ab saxaaba daan jóge ab barab dem di commerce fenn ba àggee ñam fa nekkal jikko yu rafet ñu àndal moo tax nit ñi sopp ko topp ca lu nekk te islaam dafa dal xel loo xam boo ci nekkee sa xol dana dal ñun la boo defee maanaam bu ñu defee lu baax bu ñu defee lu bon fay ko lu baax bu ñu tooñee maanaam bu mu ñàkk fay na nga fay waaye bul ëppal waaye nag soo mënee fay moo gën mooy benn xaqatu ko xaq ba bi si ma xaqibtum nga xam ne jukko yooyu nga xam ne islaam mi ngi koy jàngale ci xol muy makaarim axlaax loolu moo rafetlu ci àdduna te loolu doomu aadama bu mu mën a nekk rek dañ koy bëgg ndax mooy yow da ngay bëgg doomu aadama yi ngir jëm yàlla suñu borom ndax yàlla nga bëgg moo tax kon loolu mooy la ñu doon bàkkeeloo ci bis bii di wax ne képp ku ci jàpp rek ba mu taxaw suñu borom yàlla na nga ko jàppale képp koo xam si amoo mënoo itam nga yéene ndax damay faral wax ni suñu borom ni muy fayee jëf noonu lay fayee yéene ni muy fayee jëf noonu lay fayee yéene te maanaam doomu aadama suñu borom may na ko doole ju baree bare ci anam yu baree bare ndax lépp loo yéene rek mën ngaa yéene dara te mënoo ko sax suñu borom dogal keneen def ko ndax sa yéene tax ndax yàlla dafa màgg te yàlla dafa bëgg doomu aadama bëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci Mawlaana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu bunt ci sëñ Touba muy njabootuk sëñ Mor Aram ka ca jiitu di Cheikh Bassirou ak sëñ Cheikhu naa joorinam di sant sëñ Cheikh mii xam ni moom sama xarit la sama lépp la gannaaw yàlla relation bi mu am ci sama famille bépp ba bis bi taxaw feek ñëpp gannaaw yàlla relation boobu suñu borom ci sama jëmm la ko jaarale kon alhamdulilahi rabbil alamina man la njëkk a xamanteel ci famille bi ma boole kook sama bokk yëpp
di nuyu sunu baay bi toog sunu wet baay Modou ak baay Galas ak sama nijaay Assane Diop mii nga xam ne xaritu sëñ Cheikh la boobu ba léegi ni mu ngi fi nekk ci liggéey bi waaw Cheikh Massamba nag ñun sunu wasila Cheikh Massamba ko yar sëñ Mor Aram Kebe mii kii doon woy léegi sëñ Touba ko jël jox ko Cheikh Massamba ne ko xamal ko lu mu war a xam waaw ñun sunu sëriñ sëñ Touba ko jël teg ko ci loxoy Cheikh Massamba muy sëñ Mor Aram Kebe bokkoon ci magi sëñ Massamba yi xam ni sëñ Touba moo ne Cheikh Massamba lu mu war a xam rek xamal ko waaw kon sëñ Cheikh di ku baax nag man bu ma saa ñëw Espagne daana def sama kër weer muy ku sell ku nangoo jaamu boromam ku yàlla defal tawféex boole naa ko ay jëmm ba taay yu nekk ci xat-xat waaye ku ma ko mas a booleel rek am naa ci ndam waaw te lu mu la bëgg-bëgg lam la gisal rek lay wax du bëgg lu la neex ba du wax lim la gisal bu la xoolalee say mbir kon bisam bii na ñëpp ñëw teew ñu ànd kook moom te bis bi dana dem ba dana dépassé ji ndax day dem ba nga xam ne sëñ Touba amul tànki gannaaw bu bokkee ci sëñ Touba ak Cheikh Massamba am ci Cheikh Massamba cër bu rëy nag ndax waajuram bu jigéen doomu Cheikh Massamba ko jur muy kii fi teew sëñ Maam Mor Massamba waajuram bu góor doomu Cheikh Massamba ko jur muy sëñ Modou Fati Khari waaw kon moom génnul Cheikh Massamba benn yoon kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal kàttan suñ Touba defal ko tawfeex goo xam ne yéen a jëm am ci bis bi mu defe ko nu kawe njortam di ñaanal suñu waajur wu jigéen wi muy soxna Fatou Mbaye mii ñuy defe bis bi ci këram ak njabootam yëpp xaadim mi ci mag ba ci yuusu mi ci gën a ne xale ak soxna Awa suñu jarbaat bi di suñu soxna boobu ba nëga ni noppaluwul waaw kon dañuy sant rek yàlla na yàlla defal ñëpp jàmbar Cheikh Khadim. maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant leen jox seen wàccuwaay di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxoy sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne ñun mën na koo fay ndax li mu defal dafa jafe ndax mi nga bàyyi Touba dikk ba fii defal lu gàmmu gi daal koy teg suñu loxo ñu ànd ceeg nag soxna ku ne mi nga xam ne moo ñu jiite ànd ceeg suñu càmme yu baax yi nga xam ne ñoom tamit loolu mën a lu mënul ñu ngi ko ciy def ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jigéen ñëpp seen taxawaay rafet na waañ baa ngi Kébé Fall nekk fa waaye mi ngi ne mi ngi fi ndax képp ku mu ko àndaloon seen koñ bi rek ñoom ñëpp teew nañ di sant nag soxna Fatou Mbaye ni ñu ko defee këram di sant Khadim Fall ñoom Diop Diaw ak ñoom Meduna ñëpp ñu ngi leen di sant nag sama papa Medoune Fall mi nga xam ne mooy xalifa ba Paline papa Galas ak papa Mouro papa Labba sunu mag ñu ngi ànd ak sunu tante yi soxna Ndey Diop sama yaay soxna Abi Mbaye sama tante soxna Aïssa Seck sama tante Khady Diagne mii di taaliba Serigne Babacar nga xam ne fu mu dem mi ngi fa ak ña nga Ballo ak Dior Ndiaye ñoom ñëpp kenn desul Bintu Seen suñu soxna si papa sa France moom tamit bu ko fa ma sant fekk day teew ñun daal ñu ngi sant ñëpp bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu ndaw Babacar Fall sunu mag sax ma jugee na ba Touba ngir cantu Cheikh moo kii bi seen Cheikh gi kon nag ñu ngi sant ñu ngi gërëm ñu ngi jox ñëpp seen wàccuwaay yal nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim jëme ci alhamdulilahi rabbil alamin mun noo fay nag sunu xale yi sunu góor ñi ñoom taxaw nañ ci jàpp nañ ci bàyyiwuñu dara seen Cheikh ak ñun ñuy jigéen ñi yàlla ñun daal ñu ngi ñuy toog daal seen se daal di leen magal waaye nag xale góor yi kenn mënu leen a fay Baay Faal yi jàpp nañ ci bis bi de sëñ bi lu mu wax ñoo ci gën lu mu bëgg ñoo ci gën ah déedéet du yomb danañ sañse incha allah te danañ toog ci baas bi danañ ko taaral te danañ toog ba incha allah rabbi ba suñu borom dogal mu jeex ñu doog a ñun ñëpp ñu doog a yeeweeku. waaw mbokk yi ki ñu taxawal mooy Ibrahima Wade nag ko wax xamee ko si waa kër Serigne Massamba waaye tamit di xaritu Serigne Cheikh Mbacke mi da woote bis bi waaye mën naa ne mooy jëriñam ndax lii lépp bu yembee moom la si am taxawaay bu rëy dama koy bàyyi rek mu nuyoo wax ñu bis bi nga xam ne sëñ bi moo ngi koy taxawal fii waaye tamit nan la gisee bis bi ak lu mu ciy yokk ak guddi gàmmu gi sëñ Ibrahima ginnaaw boo nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu bu baax Cheikh Mamadou Bassirou Thiam mi nu taxawal di ko sant ci ab taxawaayam ak pas-pasam mu mel ni noonu mu ko waxee rek bis bi nga xam ni amuñu lu dul moom Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Mamadou Bassirou moom Serigne Modou Fati Khari
ñëw di ko taxawal fii ci diwaanu Louga yàlla dogal mu def ko ñaari at yëpp ci guddi gàmmu ren nag ñu génnee ko ba ci bis bi nga xam ni mooy alxames ji ngir mu gën a mën a yaatu ci mbokk taalibe yëpp ak wëllëre ak xarit yi bis bi nag bisu faju aajo la boo xamante ni képp ku ci teew ku nekk rafetal njort bu baax ni sunu borom dana faj say aajo ndaxte kat ñi ngi ci guddik Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni képp koo xamante ni def nga ci ab dërëm wala nu mën di toll rek loolee lu ñu ful la loo xamante ni bu ëllëgee foofee mu lay fekk dana la fa jariñ lool kon Cheikh Mamadou Bassir ñoo ngi kontaan bu baax a baax di sant mbooleem presse bi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp rek. toll sa organisation bi guddi ak programme bi ñoo leen ko bëgg a doxale. waaw programme bi moom bi ñu xëyee suba jàng naan alxuraanul karim fi ne nii sëriñ bi mi ngi toog di recevoir ay ganam mbokki taalibe yi di siyaar buñ jullee tisbaar ba noppi nag incha allahu rabbi danañ bernde gan ñi buñ bernde gan ñi ba tàkkusaan ñu amal benn waxtaan ci salle bi waaye buñ demee ba nga xam ni 22h jot na nag ci la programme bi di tàmbali nga xam ni ci la conférencier yi di ñëw cérémonie bi waxtu woowu lay doon bu cérémonie bi jàllee nag conférencier yi ñoo ci topp bu conférencier yi noppee njàng mu xasida lay doon ba fajar incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla. incha allah kon man na seen daal jànkatu xasida yi nekk ci dëkk bi yëpp mën leen a xaar tey si ngoon. waaw bis bii moom tey képp koo xamante ni jànkatu xasida boo gëjoon a gis wala conférencier boo gëjoon a gis tey boo ñëwee ci bis bi incha allahu rabbi da nga ko fi fekk ci kàttanu yàlla mbooleem jànkatu Louga yëpp ak ñi nga xam ne sax dañoo jógee Touba ñi jógee Dakar ak fu ne ngir jëmmi sëriñ bi ku fi ñëw daal da nga dégg njàng mu neex da nga dégg loo xamante ni ci sëriñ bi lu yéeme lay doon. يقودني القرآن خودا لم يكن لخيري الدهر وخاد ليكن زدت صلاة وسلاما وسنا لمن به در لغيري ينسنا زدت صلاة وسلاما وسنا لمن به در لغيري ينسنا قلت كل كريم وبقى توبيخ إدراب وخلد مخبقا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. mbokk yi képp ku fi teew sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu képp ku fi teew. nee na mi ngi leen di ziyaara. nee na mi ngi leen di baalu xaq. nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi nag. wëllëreem. xaritam. mbokkam
muy Serigne Cheikh mii nga xam ni tey jii moo ñu dajale fii ci bis bi di nuyu Serigne Djili Mbacke nga xam ni sunu lépp la kaddu Serigne Djili mën naa yóbbaale kaddu ahlu Mbacke gépp ndax fu Serigne Mahmadan Mourtada war a teew Serigne Djili moo ko fay teewal yore kàddoom te ñoom seen kàddu mi ngi ci biir kàddu kilifa gu mag gi muy Serigne Mahmadan mu Cheikh Mourtada nee na mi ngi nuyu nag doomam muy Serigne Mbacke ndax nee na sax du wax sunu doom day wax sunu rak Serigne Mbacke di nuyu it way juróom wu baax wii toog kaddu sant la. kaddu yi lépp kaddu sant rek la. kaddu kóllëre. ak kaddu wëllëre. Serigne Cheikh. ndax Serigne Cheikh mii toog. moo ko xamee kër Serigne Mahmadan. Serigne bi nee na mi ngi ko xamee kër Serigne Mahmadan Mourtada. moo fa daan jàng. mu fa daan jàng. xam-xam. xam-xam. moom mu féete woon fa di fa jàng xam-xam. moom it mu féete fa di fa jàng xam-xam. loolu moo sabab bis bii. loolu moo sabab bis bii. mbokki taalibe. mu am fi ay mbokki taalibe. am fi relation. am fi ay relation. ba yàlla dogal. ba yàlla dogal nag. gàmm gune. gàmm gune. mu ko daan def si fii ci Louga. mu koy def si fii ci Louga. mu dem ba mujj a yaatu. mu dem ba loolu mujj a yaatu. bi ñu ci tegee ay fan. bi ñu ci tegee ay fan. mu koy def. mu koy def. te weeru gàmm moom. te weeru gàmm moom. loolu Cheikh Ibrahima Niass di wax. loolu Cheikh Ibrahima Niass di wax. hilaalu rabihin. hilaalu rabiin. fiihi jaa Muhammadun. fiihi jaa Muhammadun. fa tamma. lana bushra. fa tamma lana al bushra. wa hamma nawaaluhu. wa hamma nawaaluhu. weer yëpp. nee na weer wi yëpp rek. weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. moo tax mu ko ciy màggal. di ci santaale sëriñ bi. di ci santaale sëriñ bi. yàlla na ko yàgg def. kon yàlla na ko yàgg def. ñu yàgg koo teewe. ñu yàgg koo teewe ñu it. li tax ñu jàpp ko it. li tax it ñu jàpp ko it. mooy sëriñ Cheikh. mooy sëriñ Cheikh. ni ñu ko xamee. ni ñu ko xamee. rek lañ ko mas a xamee. rek noonu rek la mel mu sa soppiku. sëñ Mbay Jaxate. nee na la sëriñ Mbay Jaxate shaahir ba woykat ba wax. doon wax ci sëñ Modou Moustapha. mu ko doon wax ci sëriñ Modou Moustapha. naan ko ba ngay ndawit. naan ko ba ngay ndawit. lañu daa jortoo ko seenu ci yow. lañu daan jortoo ko seenu ci yow. li ñëpp seeru ci sag mag. li ñëpp seede ci sag mag. barke soppiwu la. barke soppiwu la. nee na noonu rek la sëriñ Cheikh mel dara musu ko soppi. yàlla na yàlla sàmm la yow Serigne Cheikh. ku xam fi mu bokk. ku xam fi Serigne Cheikh bokk. ci wàllu waajur wu góor. ci wàllu wayjur wu góor. ak wàllu waajur wu jigéen. ak wàllu wayjur wu jigéen. noonu rek la mën a mel. da ngay xam ne Serigne Cheikh nii rek la mën a mel. sëñ Mbay Jaxate. nee na Serigne Mbay Jaxate dafa wax ni. sëñ Modou Moustapha. sëñ Modou Moustapha. doo man lu dul. doo man lu dul. dem dayoo. dem doyoo. ak kay baax. ak ak baax. ak ay gëne. ak ay gëne. ngir. doon noo lu bon fenn. ngir doon doo lu bon fenn. doon noo fenn kuy yoramal. doon doo fenn kuy yoramal. kon nag. wala xarwa. laa xarwa. an yaxzul fata. an yaxzul fata. xaswa waalid. xaswa waalidihi. yàlla na ko yàgg ànd. kon yàlla na nu yàgg ànd yëf yi. def at yu bari. nga koy def at yu bari. ñu ànd ko ak yow rek. yàlla yokk say xéewal. yàlla gën laa taxaw bu baax. teewaay fii. loolu mooy teewaayu sëriñ bi fii. ñëpp a ngi fi. ñëpp a ngi fi nag. sëriñ Cheikhouna bu sëriñ Mourtada Mbacke. di léppam nag. mi ngi ci biir. kon ñi ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. asalaamualeykum wa rahmatullah. ziyaare bu baax. di ziyaare bu baax. di ko delloo. di ko delloo. ziyaar. di delloo fadilatul imam ziyaara. nee na li mu wax ci ñoom ci lu rafet lépp.
la gën a yey. wallahi nee na ci moom la gën a yey. sëñ Mahmadan. ndax sëñ Mahmoudan Cheikh Mourtada. sëñ Mahmadan mii. sëñ Mahmadan sëñ Amar mii. doomam la. doomam la. te doom nag. te nee na doom nag. day wecc ci bàyyi. day wecc ci bàyyi. kon ay kàddoom. kon ay kàddu sëriñ Mahmadan sëñ Amar. ak jotaayam. ak jotaayam. day mate. day mate. jotaayu sëñ Baye. jotaayu sëriñ Mahmadan Cheikh Mourtada. kon moom. kon moom. li ñuy wax ci moom. li ñuy wax ci moom. mooy li mu wax léegi ci Serigne Cheikh. li mu doon wax ci Serigne Cheikh rek la ñuy wax ci moom. bañ ko xamee ba tey. ba ñu xamee sëñ Mahmadan mii ba léegi. macha allah. macha allahu. soppikuwul benn yoon. mooy li gën a jafe ci nit. waaye nag li gën a jafe ci doomu aadama. mooy yëg nit. mooy yëg nit. te ñun ñi fi nekk ñëpp. te ñun ñi fi nekk ñëpp. di ay bokk. di ay bokk. mën nañu ko seede ci moom. mën nañu seede ci sëñ Mahmadan mu sëñ Dan Amar Fall. toogee ba mu yàgg. bu toogee ba mu yàgg. dana ñëw ba ca daara ja. day ñëwal boppam ba ca daara ja. mu seet si moom. mu seet si Serigne Djili mii di mbokkam. ay yooni yoon. ay yooni yoon la koy def sax. bu toogee ñaari fan ñett. bu toogee ñaari fan ñett. gisu ko. gisul Serigne Djili. dana ma woo téléphone. dana ko woo téléphone. te loolu rek. nee na loolu rek. mooy ak yëg. ak yëgle nag. li tax ñu ko wax tey nag. nee na li tax ñu koy fësal di ko wax tey nag. mooy bis bi. mooy bis bi moo tax. bis bi. nee na bis bi. bis bi day bis boo xamante ni. bis bi dafay bis boo xam ni. gannaaw bisu yonent bi salaam salaam. gannaaw bisu sayyidil awwalina wal axirina sallallahu alayhi wa sallam la. ci jokkaale ak bokk. dañu ci war a jokkaale ak bokk. kon nag lii. kon nag lii. bokk bi rek. jokku bokk gi rek. sant nañ ci yàlla. sant nañu ci yàlla. ndax ñun. ndax nee na ñoom. lii rek lañu sëriñ bi bàyyi. lii rek la leen sëriñ bu mag bi bàyyi. nekk ci aw yoon. nekk ci aw yoon. jub. yaru. yaru. amit teggin. amit teggin. loolu laa xam ci ñoom. te nee na loolu rek la xam ci ñoom. moo tax. nee na loolu moo tax. dañuy ñaan. dañuy ñaan. ñu ñaanal leen. di leen ñaanal. suñu borom muccal leen. sunu borom muccal leen amin. ci cat. lafal leen cat amin. ndax day. ndax loolu. sëriñ Cheikh mii. sëriñ Cheikh mii toog. bu fekkonte ni. bu fekkonte ni. ba mu fi njëkkee jaar. ba mu fi njëkkee jaar. xamutoon boppam. xamul woon boppam. du fi dellusiwaat. du fi dellu siwaat. taxawal lu mel nii. bay taxawal lu toll nii. ñii mu fi bàyyi woon. ñii mu fi bàyyi woon. suñu ñemee toogaat. suñu ñemee toogaat. téyel ko mbir mi. téyel ko mbir mi. dañ fekk leen. ba mu fekkaat leen ci. ñooña. nee na ñooñuy tamit. nekk ca la leen war. nekk ca la leen war. moo leen ko may. moo leen ko may. kon dañuy ñaan. kon dañuy ñaan. mu yàgg. loolu yàgg. sax. mu saxit. ñu ñaanal nag. ñuy ñaanal yi tamit. suñu doom ji doon jàng alxuraan. sunu doom ji doon jàng alxuraanul karim. suñu borom barkeel. sunu borom barkeel ko. ndax guddi gu ñuy wax guddik Seydina Muhammad. di guddik àjjuma. loolu. li ci nekk rek. li ci nekk rek. tawféex la. xam naa damay bañ a guddal. xam na sëriñ bi nee na day bañ a guddal. ndax sëriñ Mahmadan. ndax sëriñ Mahmadan. mu participé ci bis bi. muy participé tey ci bis bi. moom la ñuy jaajëfal rek. moom lañ doon jaajëfal rek. waaye. li ci des. la ca des. jotaay ba. jotaay ba. dañ koy joxe rendez-vous. lañ koy joxe rendez-vous nit ñi. ci guddi gi. Serigne Cheikh. Serigne Cheikh. dana sant ñi mu war a sant. dana sant ñi mu war a sant. gërëm ñi mu war a gërëm. gërëm ñi mu war a gërëm. nuyu it ñi mu war a nuyu. waaye Serigne Dan rek. waaye Serigne Mahmadan nag. moom lay dalal. moom lay dalal. ak di ko jaajëfal. ak di ko jaajëfal. loolu rek moo doon kaddu. loolu rek moo doonoon kaddu yi. asalaamualeykum wa rahmatullah. Cheikh mu ni mi ngi nuyu ñëpp. mi ngi jiital ci nuyoo bi. magam. xaritam. soppeem. ku mu naw. muy Serigne Mahmadan. Mbacke ibnu sëñ Amar Fall. ndax nee na yii mu jiital yëpp. am na ko ci moom. Serigne Djili mii seede la ci. donte jotaay yi bëriwul. donte jotaay yi bëriwul nag. jëmm yi soree na. jëmm yi ñi ngi soree. waaye xol yi ak ruux yi am solo rek ñi ngi connecté. ndax bu fekkee da ngaa bokk ak nit. ndax nee na bu fekkee da ngaa bokk ak nit. mu nekk ci dëkk. mu nekk ci ab dëkk. te sab dégg-dégg lu mu sori sori. te sab dégg-dégg lu mu sori sori. lu rafet rek ngay dégg. lu rafet lu jekk lu taaru rek ngay dégg ci moom. foo ko déggee rek ne eskay. loo xam ni soo ko déggee rek ne eskay. di
jëfee nga ne eskay. bu jëfee nga ni eskay. boo gisee melo wa tamit gën a am su cofeel. boo gisee melo wa nag nga gën koo sopp gën a am cofeel. duñu man lu dul mbaaral sant ko bu baax. sëriñ bi nee na duñu mën lu dul sant sëñ Mahmadan bu baax. ak gërëm ko ci taxawaayam. tànk yi mu yëkkati ñëw fii. ak tànk yu tedd yu sell yi mu yëkkati ba ñëw fii ci barab bi. xam nañ ne amul jot. xam nañu ni moom du ko am jot. waaye nag yëg gum ñu yëg. waaye yëg gum leen yëg. ak fonk gum ñu fonk. ak fonk gum leen fonk. moo tax mu dagg yitteem. moo tax mu dagg tey ay itteem yépp. waaye xam naa bu baax waaye xam na bu baax sacrifice sacrifice bi sëriñ daan def ba yegg si fii. kon sëriñ Mahmadan sëñ Cheikh nee na mi ngi lay ñaanal bu baax. fi nga bëgg a àgg ci lislaam nga àgg fa. xam nañ ne yaa ngi leeral diine. ndax xam nañu ni diine yaa ngi ciy bay sa waar di ko leeral li nga mën. te yëg nañ ko bu baax. te loola yëg nañ ko bu baax nag. ndax léeg-léeg nga nekk ruq yu sori. ndax yenn saa yi nga nekk ci ay ruq yu sori. waaye nag ñu dégg saw doxalin. ñu dégg fa saw doxalin. boo xam buñ fa nee joox. boo xam ni buñ fa jaaree ni fa joox. dañuy am siggi lool. ñoom dañ cay siggi lool ca jëf ja. te léeg-léeg nit mën nga am mbokk moo xam ne. te nee na nit léeg-léeg nga am mbokk moo xam ne. bu jëfee nga dar sa gémmiñ. bu jëfee rek nga dar sa gémmiñ. waaw moom bu mu jëfee rek. waaye Mbàkke nee na loolu dalu la yow soo jëfee rek. ñëpp sant. ahlu Mbàkke gépp siggi sant. te lii may seere tamit. te nee na lii moom Serigne Cheikh muy seere tey jii. ma shahidna illa bima alimna. li alxuraan wax rek wa ma shahidna illa bima alimna. loolu laa xam ci moom. loolu la ñu xam ci yow. te jàpp naa ne tamit ku nekk ci dëkk bi xam na ko. te loolu itamit jàpp nañu ni loolu ku ne ci dëkk bi it xam nga ko. sëñ Basiirou Thiam mais dañ ciy waxtaan lu bari. Serigne Basiirou Thiam mais da ciy waxtaan ak Serigne bi lu bari. sëñ Mahmadan. ba ci Serigne Mahmadan. maa ne ko sëñ Mahmadan man nit ku ma naw la. mu Serigne Cheikh di wax sëñ Basiirou Thiam ni ko sëñ Mahmadan nit ku ma naw la. te aw doxalinam. ndax aw doxalinam bu sell. li ma bëgg a wax sax. nee na li mu bëgg a wax sax ni. moo ko waxee day nuru catu. day nuru ak catu. waaye yàlla bu mu nekk catu. waaye allahuma la adur yàlla bu mu nekk catu. wallaay damay lay encouragé rek. nee na daf lay encouragé rek. ndax nit boo fekkee ne daa am mbokk mu baax muy jëf lu rafet. nee na nit bu fekkee da nga am mbokk mu baax muy jëf-jëf ju rafet. nga wax ko ko ba mu xam ci li mu nekk. waay war nga ko wax ba mu xam ci li mu nekk lan la. loolu kon nag ñu ngi koy amel ak cant. kon nag ñun ñëpp ñu ngi koy ameel ak cant. te di ko ñaanal. di ko ñaanal yàlla. dara bañ koo fakkastal. dara bañ koo fakkastal. te xam ne tànkam yi mu ñëw fii. te xam ni tànk yi mu ñëw fii. wuutale wuñ ko ak maamu sëñ Baara. wuutale wuñ ko tànk jëmm ju baax ja Cheikh Mouhamadul Lamine ibnu Cheikhul Khadim. ndax beneen yoon boo xam ñu bari xamuñu ko. ndax nee na beneen yoon boo xam ne ñu bari xamuñu ko nag. suñu maam sëñ Modou Faty Khary. maamam Serigne Modou Faty Khary ibnu Cheikh Massamba. bokk na ci sëñ Baara yar ko. bokk na ci ay mbiram Serigne Baara moo ko yar. ndax da daan wax ne. ndax dafa daan wax moom Serigne Modou Faty Khary. xam-xam bi may faje. xam-xam bu rëy bii may faje. ñaar rek ñoo ciy sama sëriñ. ñaar rek ñoo ciy sama sëriñ. sëñ Baara. Cheikh Mouhamadul Lamine Mbacké. ak sëñ Aale Aram Lo. ak Serigne Aale Aram Lo. loolu kon bu ñëwee fii ñëw seet si. kon nag tey jii sëriñ bi boo ñëwee fii. ci bisu Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. ñëw teew fii kon. ñëw teew fii. yaa moom bis bi. yow yaa moom bis bi. sa bis la. yow bis bi sa bis la. li ñuy def yëpp yow la. li ñuy def yow lañ ko doon defal. kon nag ñu ngi lay sant. kon nag ñu ngi lay sant bu baax. bañ a guddal. dafay bañ a guddal rek. di la téye ndax xat-xat yi. di la téye ndax say xat-xat. waaye sant nañ bu baax. waaye sëriñ bi sant nañ la bu baax. kontaan nañ ci yow bu baax. jërëjëf. jërëjëfati. waaye ñu ngi lay seereel. waaye tamit ñu ngi lay seedeel it. taxawaayu sëñ Jiili. taxawaayu sëriñ Jiili bu baax mii. nga xam ne moom dundam gépp. nga xam ni dunduk sëriñ Jiili gépp. lëkkale lu baax rek. lëkkale lu baax rek. day gis nit. day gis nit. xam ne yaag diw mii mën ngeen a ànd. xam ni yaag diw mii mën ngeen a ànd. wala war ngeen a xamante. wara seen xamante dana am njëriñ. mu jokkale leen. mu jokkale leen ba ngeen xamante. te xam na tamit ku la sopp la yow sëñ te it sëñ Mahmadan mi ngi lay xamal ni sëriñ Jiili Mbàkke ku la sopp la. waxtu wu ne lu rafet ak. waxtu wu ne mi ngi wax ci yow lu rafet. di ko doxee ak sa doxalin wu rafet. kon nag moom it ñu ngi koy sant. kon moom it sëriñ Jiili ñu ngi koy sant bu baax. sama diggante moom nag mënu ma cee wax. diggante sëriñ Jiili nee na ak moom munu cee wax. ndax amul dara lu may dox fii. ndax nee na amul lu muy dox fii ci Louga. te ànduma ceeg moom. te àndu ceeg sëriñ Jiili mii. lu dul laajuma xalaatam ba mu wax na. te it day njëkk a laaj xalaatam ba mu wax ko xalaatam mu
mu cay doog a ànd ak moom di dox kon sëriñ Jiili sëriñ bi mi nee na mi ngi lay sant jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf شهدت أن الله رب الخلق وأن أحمد رسول الحق شهادة ما صلاة بسلام عليه بالآل وصحبه الكرام شعوركم ساكر سائر النساء ولي عبد المتبع حسن الختام شكوركم شاكر سائر اللسان وليا بالمصطفى حسن الختام شكوركم شاكر سائر اللسان وليا بالمصطفى حسن الختام شكوركم شاكر سائر اللسان وليا بالمصطفى حسن الختام وجهت وجهي لمن لديا وبداهيا لوالدي وجهت وجهي لمن لديا وبداهيا لوالدي وجهت وجهي بالحمد سادوة من قدري ginnaaw ban sante yàlla jul Seydina Mohamed ñi ngi sant Serigne Touba ñu ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ci wér may tuub di jégalu di lottu ci kàddu yi nga xam si dañ ma tiimale waxukaay bi lépp lu ci jub nag ma sant ko sëñ Touba lu ci dëng lu ne man la damay ñaan yàlla lépp daal di jub ma xamal ne sëñ Modou mi nga xam si ci kàttan sa moo waral jataay bi ci kàttan sa moom yàlla sëñ Bas moom sëñ Modou Fatou Khari moom sëñ Massamba moom sëñ Touba ci kàttan sa moom yàlla ñooy ay waajuram yàlla dogal na ki fi teew ci kàttan yàlla mooy sëñ Alaaji Cyril Lo mi nga xam ne si moom Abdou Khadir Lo mooy maam Baye Alaaji Mbay Lo ca Ndaam mooy baayam ci kàttanu sa borom yàlla du suñu baay ci kàttanu yàlla gi ndógi sëñ Tuubaa moo fi teew bokk ak sëñ Bas wenn waajur yu jigéen ci kàttanu sa borom yàlla sëñ Daam Lo moom sëñ Abdou Khadir Lo moom Baye Alaaji Mbay Lo yónn na Baye Moustapha Lo mii ci kàttanu sa borom yàlla moo ànd ak Baye Ablaye Ñaan ci kàttanu sa borom yàlla ak Baye Asañ Diop yàlla dogal na mbërgu Lo léegi lu fi jógee mu baarak ci kàttan sam yàlla ak ñoom sëñ Mbàkke ci kàttan Ndaam ginnaaw sëñ Tuubaa Ndaama fi teew Ndaam nag ci kàttan sa borom yàlla tund njaambur kenn ku si nekk am na loo yëngal waaye bu dee dëgg nga bëgg a dégg nag xalima gaa nga Ndaam daajaa nga Ndaam xam-xam bu rafet baa nga Ndaam berndeel baa nga Ndaam nag yaa nga Ndaam ci kàttan sam yàlla xewul sëñ Tuubaa mi nga xam ne si sëñ Tuubaa moo ko jox si Abdou Khadir Lo moom Baye Alaaji Mbay Lo lépp mi ngi Ndaam kon nag ci kàttan sa borom yàlla lot naa ci wax ci bis bii waaye xajib Ndaam ak xaj bu mu mënta doon France ak États-Unis ak beneen dëkk bu mu mënta doon bu doon xeex man xajib Ndaam laay faral ndax man lu ma am Ndaam la ndax sama baay danaan ànd ak ci borom bi yàlla ci Alaaji Mbay Lo ci Conakry ci kàttan sa borom yàlla boobu ñum tam sin bu moo fa nekk ak Baye Alaaji Jili Mbay ci kàttan sa borom yàlla ginnaaw yàlla ci kàttan sam yàlla mu ne du ma tëdd mukk ci gisuma sama géwél bi nga xam ne si cal boobu moom la naan Mbay Sekk sama baay di ànd ak moom ci ay këri kilifa ci kàttan yàlla waaye lu mu masaan a ñaan ci kàttan sama ñaan gi daan mel na teewuta ndax nangu ci kàttan yàlla gi doog sëñ Tuubaa yàlla dogal na waaw sëñ Siréloo nee na ca boppam ñu ñaanal sëñ Cheikh mi ndax doom ju baax la yàlla jubal ay fanam guddal aw fanam wéral ko yàggal ko fi lool may ko ay xewal yu ne gàññ ba lépp gën a doole ko ndax yàlla rek ko ñor moom ndax yàlla rek moo ko ñor yëngoom yëpp moom yëngoom yëpp yàlla rek la yàlla rek la muy Touba muy Touba muy Ndaam gële muy Ndaam gële muy Ndakaaru muy Ndakaaru muy fii fu mënta doon yàlla ko ñor yàlla rek moo ko ñor ci lay
ci lay xëy di ci gont moom sëñ Cheikh mii kon nag ñu ngi naan lu bëgg ci xolam ci lépp lu baax moo ko xam yàlla ko saa borom yàlla defal barke yonent bi Xaadimu Rasuul di doom jum gërëm jum sant jërëjëf waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi dalal sama kilifa. Serigne Cheikh nee na mi ngi dalal kilifaam. sama baayam sama baay. di dalal tamit waajuram. xaritam. di xaritam. Serigne Mahmoudan Mbacke. di Serigne Mahmoudan Mbacke. di conseil tamit. di conseil tamit ci lu bari. waaye dama dàq na. waaye rek daf ko dàq fan yii. te xamaguma lu ma def. te nee na xamagul lu mu def. waaye sama baay. waaye baay ma. sama xarite ma. sama soppe la. soppee ma. di ma taxawu ci yu bëree bëri. di ko taxawu ci yu bëree bëri. ñu ngi koy dalal bu baax. nee na ñu ngi koy dalal bu baax. danañ ñëw ci moom. danañ ñëw ci moom. waaye dafa am koo xam ne si ne. waaye dafa am koo xam ne nag. sama waajura. waajurama. ni ma sëñ Bass jure. ni ko Serigne Bachirou jure. noonu la ma jure. noonu la ko jure. mu bokk ak sëñ Bassirou. mu bokk ak Serigne Bachirou. wenn. di sama baay. di baayam. di sama xarit. di xaritam. nekk koo xam tam ku may encouragé la. nekk koo xam ku koy encouragé la. muy sëñ Siré Lo. muy Serigne Siré Lo. xam naa ñu bari dinañ dégg tur wi. xam naa ñu bari tur wi rek la ñuy dégg. waaye duñ ko xam. waaye duñu gis jëmm ji. waaye moom nit la koo xam ne tamit. waaye moom nit la koo xam ni. yàlla rek. yàlla rek. ak lu baax rek. ak lu baax rek. moo ko ñor. moo ko ñor. boo demee Ndaam. ndax soo demee Ndaam ge. def na fa daara joo xam ne. def na fa daara joo xam ni. lu mat téeméeri nit ña fay jàng. lu mat téeméeri nit ña fay jànge. mu yor leen. mu yor leen. ñuy jàng xam-xam. ñuy jàng xam-xam. di jàng alxuraan. ñii di jàng alxuraanu karim. lépp bëggam lu baax rek. te lépp bëggam lu baax rek la. ci bay ci toolu lislaam. ak bay bi muy bay ci toolu lislaam. loolu rek ci la nekk. loolu rek ci la nekk. man nag ma nekk ndaw ci suufam. nee na moom dafa nekk ndaw ci suuf sëñ Siré. nekk doomam. nekk doomam. depuis may jàng. depuis muy jàng. dama daan encouragé ma. daf ko daan encouragé. deel def nii. deel def nii. deel doxe nii. deel doxe nii. deel di fexeel ba am xam-xam. fexeel ba am xam-xam. ba ma jàngee ba noppi tamit. ba mu jàngee ba jeexal nag ba pare. damay conseillé ci ni ngay doxe. mu koy conseillé nag ci ni muy doxe. di ma xeemeem loolu baax. di ko xeemeem loolu baax. ba tey jii li may nab nabi li muy néew néew. ba tey jii li muy nab nabi di ko xeeb ci diine lum néew néew. maa ngi ko ciy sant bu baax. mi ngi ciy sant sëñ Siré woy juróom wii bu baax. booy góorgóorlu. ndax nee na sooy góorgóorlu. ki lay encouragé. ki lay encouragé. moom moo la tax nga nekk jàmbaar. mooy tax nga gën a dàggi ku gën a nekk jàmbaar. lu baax tamit lu mu xam. lu baax tamit lu mu xam. wax ma ko. wax ko ko. kon nag maa ngi koy sant bu baax. kon mi ngi koy sant bu baax. aw ma fayam de. amul payam de. waaye suñu borom am na fay. waaye suñu borom moom am na pay. te gis na lépp. te gis na lépp. ndax tànkam yi. ndax tànk yi mu ñëw. yu rëy la ci man. yu rëy la ci Serigne Cheikh. ndax xam naa ak ñàkk jot. ndax xam na ak ñàkk jotam. ndax ñoom heure bii. ndax ñoom heure bii. du leen fekk ci biti. du leen fekk ci biti. seeni awraat. def leen fekk ci seeni lawraat. kon nag xam naa ne heure bii mu génne ko mu ñëw fii. kon xam naa heure bii li ko génnee ba mu ñëw fii. man rek maa ko mën a am. moom Serigne Cheikh rek ko mën a am. ndax xam naa cofeel gu mu am ci man. ndax Serigne bi nee na xam na cofeel gu mu am ci moom. ñeewante bu mu am ci moom. ak ñeewant gu mu ko ñeewant. wallaay bis yi sax bi may kem naru ma leen ko woon a wax. nee na bis bii sax naru ko woon a wax. ndax rek bañ leen a sonal. ndax rek bañ koo sonal. waaye bi ma waxtaaneeg nit. waaye nee na bi mu waxtaaneeg benn nit. mu ne ma dem fa rek. metti ñu yëg ko moo gën nga bañ leen a. mu ni ko daal wax leen ko ñu yëg ko moo gën ñu koy déggandeem. xam seen ñàkk jot rek. nee na booba xam seen ñàkk jot rek. looloo tax. loolu rek moo tax. waaye sant nañ bu baax. waaye sant nañ la seen Siré. mu ñëw. ndax ñëw bii nga ñëw fii. mbooloo mi jàkkaarloog moom. naa tawfeex la ci mbooloo. tawfeex gu rëy la ci mbooloo mi. tawfeex ci man. di tawfeex ci seen Cheikh. maa ngi sant bu baax. seen Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax. di la gërëm. ak doomam
ak doomam yi ak njabootam yi mu àndal. nee na fekk Serigne Moustapha Lo di jarbaatam. di ndawul rakki sëñ Siré mi. di ndawal rakku sëñ Siré mii di Serigne Dame. waaye bu sëñ Siré teewee rek yóbbaale na. waaye bu Serigne Siré teewee rek dugalaale na ñëpp. sëñ Mbargu tamit ñëwoon na Serigne Mbacke. Serigne Mbargu ak Serigne Mbacke jiitu woon nañu fi. waaye ñoom ñëpp kenn ku ci toow rek. waaye ñoom ñëpp ku ci toogoon rek. mat na lépp. mat nga lépp. ànd ak doomam sëñ Aslo. ànd ak doomam Serigne Aslo. sëñ Fallou Lo. ak Serigne Fallou Lo. sama xarit. di xaritam. kon ñi ngi sant bu baax. kon ñi ngi sant bu baax. ñi taxawlu fii rek. di taxawlu fii rek. yéene ji am ci yow. di wax yéene ji ñu am ci yow. mënuñu koo wax. mënuñu ko wax sax. li ngay def ci ñoom. ndax li ngay def ci ñoom. naa xeeb nga ko. xeeb nga ko. waaye ñoom xam nañ ko. waaye ñoom xam nañ ko. ñi ngi lay sant bu baax. di la ñaanal. ak sama rakk ji toog Mbacke Balla maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di wax amati nañ mbégte alhamdulilahi rabbil alamin dugg na jeeg bismillahi rahmaani rahim yàlla ñu yàlla may ñu eggale ko alhamdulilahi rabbil alamina di sant sama waa daayira bi muy waa daara soxna jaaratullahi maam Mariama Bousso ci njiit li soxna Fat Thiam mooy jëwriñu daayira bi soxna Fat Ndiaye mooy yaay daara ji su ma limee rek mën naa juum te duma matal kon maa ngi sant ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di wax ne sëñ bi man sa rak ñoo nekk fii ci diwaanu Louga fas yéene fee dundal li sunu maam yu baax yi daan dundal muy sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul Cheikh Massamba ak soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso nekkee wuñu fi leen nag Louga gi lu dul fas yéene liggéeyal sëñ Touba waaw di ñaan nag Mbàkke nga ñaanal ñu ci sa bisu maam bi ak bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ñaanal ñu ci baax nii ñu àndoo mobiliser ñëw bokk ndey bokk baay mu sax yàgg fi lool ba nga xam ni bu déwénee jàmm incha allah buñ fi yàlla bàyyee ba ñu fekki ko ñun ñooy fas yéene regrouper togg lépp togg yi dalal gan yi recevoir ñëpp incha allah ndax li ñuy wax toujours rek ñun waa kër sëñ Massamba yàlla defal nañu sutura dañoo bëggante ci suñu biir surtout ñun waa kër sëñ Modou Fati Xari dañoo bëggante lool sëñ Modou sëñ Cheikh mi daanaka bàyyi sax place bàyyi sax laa koy xoolee fii ci diwaanu Louga kii moom sama rakk la waaye mooy sama kilifa kon nag mbokk yaa ngi nii kii mooy soxna Fatiam su ma limee rek damay juum wala duma matal kon nag sant naa ñëpp mbooloo mi sax ëpp na lii waaye ñu bari xam nga rek li taw bi jaar ci diggante bi moo tax ñu bari sax jotuñoo ñëw te am na ñu war a ñëw ci kanam woo nañ ma ne ma soxna si bu ñu kiiwee rek dinañ ñëw kon sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko eggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin di sant Serigne Khadim Mbaye ci délégation bi la bokk ak Cheikh Modou Lo Bisri di waxati amati naa daal mbégte wax dëgg yàlla sant naa bu baax a baax am kay cheikh bi kooku moo waral lépp
moo waral loolu. bu doon sama sago sax dama koy wax du dugg ci kii bi waxtaani koog sama doom sama njaboot kii taxaw. laa ko génnee yàlla na ngeen gudd fan yàlla na ngeen wér liiru jaan su màggee wëllëx ndiku su màggul wëllëx ndiku bu juddoo rek dox doxinu jaan yow maam Faati yàlla nga gudd fan boo waxee Mbàkke sama xol day neex dama koo selangal sëñ Modou Faty Khary mi bokk ak moom ndey ñu bokk Cheikh Abdoulaye Mbacké ngeen bokk Cheikh Modou Faty Khary Mbacké kon yéen ñi xam ngeen seleng bu ngeen xamee seleng rek xam naa da ngeen xam seleng Cheikh soxna maam Faty mii nag di nit ku baax bu maamam jayeg si woon du soppi toogaayam ndax mi ngi ci lu baax njëlbeen amul solo soxna Faty borom yërmande billaay am na yërmande ak borom yërmande borom soxna maam Faty Mbacké borom yërmande ke borom yërmande borom yërmande man nag dama yendu àll sunu waa kër yónni ma defoon naa ni sax dinaa leen fi fekk sa baay bàcc Mbacké moom Cheikh Massamba moom sa Modou Bodi Gueye yónni ma ak sa bàjjen Ndeye Gueye wallaay xëy asim xaw ma ci kim ma yónni xaw ma ci yéen ñi ku ma ci yónni waaye xam naa ni sëñ Modou Faty Khary fi toog ndax lu gàtt gàtt uuf na ma ni mu ñëw ca kër ga nag fekkuma fa maag sa bàjjen Ndeye Gueye ñoo la ko siyaare joxal ma ko waaw waaw loolu la ñëwee ba sama kër Seeraas borom ba mu ñëwee fekk na ma may dallu waaye damaa génn. dëgg la ñoo bokk. ne bu ma xamoon loolu sëñ Ndiouga du ma la yee ngay génn mais damaa génn mu wax ma. fa lay jaayee nan ma ko wool sama baay da wut si ma ñëw koy laajte di ki daan ni ko daan ni bàyyi saayara ñang góor gi damay laajte ku ñuy wax Modou Gueye mu ni ko Modou Gueye man de Modou Gueye mel laa fi xam benn Modou Gueye rek laa fi xam mu ni ko ban Modou Gueye mu ni ko Modou Batoor Gueye mu ni ko kon ka ngay laaje ngee mu di ko fekk sama papa sëgg mu ni ko góor gi dafa doon laajte ku ñuy wax Modou Gueye sama papa ni ko man mii de Mamadou laa tudd mu ni ko Modou Gueye Batoor Gueye lay laaj mu ni ko ah man mii de Batoor la sama day tudd mu ni ko Cheikh Massamba lay woolu sama papa siggi ci fi mu doon siggee samp xelam wuti fi mu koy woowee maami Moustapha Diop la yendu këram dal fa sama papa daw dem wuy ji ko jëndaale culob guro ci booba mag ñu guro la ñuy terale as gor jënd culob guro jël fi yaa peñeb guro bi yaa faat Diop guro yore woon mu fekk peñe ba wuti Cheikh Massamba egg toog ko dugg ci kër ga xool tin tàkku fa ca booba jamono sama baay del si li andi booli Modou Boli Gueye Cheikh Massamba sama baay del si ci kër gi mi mu del si ci kër gi daal ni nan ko toggal booli bu mu yóbbu léegi kër gi Cheikh Massamba dal tin tàkku fa booba mag ñi bu nu rayee am ab gàtt dañ koy togg wisam bopp ba wisam yeelee gàtt ca kaw sama yaa màggat Samba yenu ko bi mu ñëwee bay jéggi raay bi te seeg ñetti góor ñu ni ko Modou Boli Gueye Modou Gueye Cheikh Massamba nee na nu dogale la nangu lim la jox nangu li nga yanu sama baay ni woon Cheikh Massamba niwuma ko maa ngi dem sama kër tàgguwuma ko togg niwuma ko damay toggi kon togg mu dajale wut am nit ñu may wàllu si ci sama yen bi lànk naa du ma ko jox kenn damay dem ba ci Cheikh Massamba yanu booleem ba egsi ci Cheikh Massamba ba jënd ci bu kenn du moom bokku ci ngàbb kurusam nga wax bi day mat ngàbb kurusam nga tiim ni bu kenn séddale ñam bi nin ko tiim nu tiim ko ku rëggal jógal nu añ ca booli ba mu yegg
reer ca ba mu yegg ñu xëy suba sama bàyyi ne duma ko bàyyi fii fem Seex Masamba def ci sama ndab li duma ko bàyyi weer ak fukki fan ak ñett sama bàyyi di ko toggal booli muy tàggu ko ni ko tudde naa la Modou Booli Guèye moom Seex Masamba fu atay dem sutur bi dana fa dem yàlla na ngeen gudd fan soxna Jaara lan waalu bismillahi temaajo way fi ngeen ji nin saña way tuuma jommalu boppam soxna Jaara lan waalu ba muy del si di feeñaat te yaram wa de wow ndaw bu sabaali bu geeyoon kon mbinde bi tey dunu beew waaye yiw nga te way nga te foro nga te foor nga delu noppi tey sellal yow la yàlla jox barke soxna Jaara bu sooy bu sabaali jaaraama maam jaara jaaraama maam jaara ma fel poroxaan na xoor doyo noo ngi detam bay coroxaan gannaar detam nanu ñépp naan ba mandi bu sabaali ay maam laan sam ndox xajul ci xandi mas naa jël aw semiñ di xar gaalam ndeke booba day bëgg a tàngal kafe yi bëggal sëriñam sante yàlla julli ci Seydina Mohamed di sant suñuy ñaari waajur di sant Sëriñ Bamba suñu wasila ñoo ngi nuyu Sëriñ Cheikh Mbacke ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di ñuyu góor yàlla yi ñu fi fekk yépp di ñu wax nag ci kàddu jigéen ñi maay soxna Fàccaam jëwrin soxna maam Faati Mbàkke ma ko fal waaye nag Mbàkke ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal gudd fan ak wér ndax lu nu am ci yoon wi ñoo ngi la koy sante li nga xam ne moom la ñu gën a sante sax mooy suñu sëriñ yi nga xam ni bu doon ñun donga mën nañ fee bañ a egsi ndax fañ jóge sori na lool waaye Mbàkke loo am ci lu baax rek bëgg nga ñu am ko foo jëm yóbbuñu loo xam wax ñu ku baax koo am nag bëgg nga ñu xam ko te ñun ku ne xam na ne ci yoonu Sëriñ Bamba bi rek la ñuy dox bi ñuy xale ba léegi nag moom lañ fekk suñuy waajur di ko dox ñun itam ñu gimmi di ko dox di ñaan yàlla moom la ñuy dox ba àjjana kon dañ lay sant dellu di la gërëm yaag sa borom kër gi di wax ci mbokki jigéen ñi nga xamante tubaarkalla macha allah bu ñu jógee ànd ak ñoom tàyyeelu nu dara taxul ñu woo leen ñu toog heure bu ñu leen soxlaa ñoo ngi jóg heure bu ñu leen waxee hôtesse yéen a nga ca yéen yoonu Serigne Touba wi rek leen ñor dañuy ñaan yàlla na leen yàlla may wér ba lii ngeen di jox dox ci yoonu Serigne Touba wi ngeen am ci ndam soxna Fa Ndiaye mais nga xam ne moom itam macha allah dañuy ñaan rek Ndiaye yàlla na yoon wi li nga ci bëgg yàlla na la ko yàlla defal ak soxna yëpp nag kàddu soxna yëpp su ma ci jëlee wax rek waxal naa ñëpp yàlla leen sëñ Bamba fayal boppam ndax yéen itam yéen a ngi ci bay seen waar li nga xam ne moom la soxna si wax di ñaan yàlla déwoon ci kattanu borom bi yàlla may ñu tawféex ak fekkee di ñaan it sunu sëriñ yi yàlla nañ ko fekkee ñu ngi ñaan déwoon takk der ba mu laxasaay ba mu dëgër na ma leen xamee woon lu fi war ñu def ko liggéey bi far ñu def ko ndax ñun lii du sunu cër toog ba heure bi ñu ñëw moom ku ne xam na ni moom du sunu cër dañuy bëgg a laxasaayu nii ni defee Tuubaa laxasaayu ba tilim ñuul kukk bala ñoo sangu di guddi ñun loolu mooy sunu cër kon nag nañu ñaan yàlla may ñu fi yàgg koo fekke di ñaanal sunu sëriñ bi yàlla na yàgg fekke ak képp koo xamante ne yéene nga ko yàlla na la yàlla may gudd fan ak wér ñoo ngi kontaan. ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu sëriñ Modou Faty Khary ibnu Cheikh Massamba di ko jox wàccuwaayam di ñaan sun borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ci darajey Cheikh Massamba waaye di siyaar bu baax rakkam ju baax ji mu feggool muy Serigne Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Faty Khary moom Serigne Massamba di ci teg rakkam ju baax ji mu feggool ba tey muy soxna Maam Faty Mbacke bintu Cheikh Abdoulaat ibnu Serigne Modou Faty Khary ibnu Cheikh Massamba la Zanba di nuyu bu baax it góor yàlla yi nga xam ne ñoo teewee jataay bi ku mel na Serigne Mbaye Wade imam noo ngi koy jox wàccuwaayam di siyaar bu baax Serigne Massambu moom it moom Serigne Cheikh Say di ñaan sun borom guddal aw fanam di siyaar bu baax it Serigne Khadim Mbaye ak sa sëñ Modou Lo Bisri sëñ Sang Sarr ak ñi mu àndal ñëpp waaye di jël nuyoob soxna yi nag teg ko ci loxol soxna Fatia mi nga xam ne mooy jëwrin ji
ak yaayu daara ji soxna Faat Ndiaye ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo àndandoo ñëpp ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay waaye di leen xamal ni tey jii da ngeen a ñëw ci bis boo xamante ni bisu tawféex la bisu fajuk aajo la li taxit ma wax ko mooy kii toog toogaayam bii moo fi Serigne Modou Faty Khary di fi Cheikh Massamba di fi Serigne Touba fii nu toog moom Serigne Cheikh mii tey it ku fi jóge doo ko réccu àdduna doo ko réccu àllaaxira ndaxte ku fi ñëw rek boo ñibbee insha allah rabbi da ngay gis sa bopp yokk goo xamante ni nekkul woon ci yow ndax lan maamam ju baax ja mooy tabibul islam muy Serigne Modou Faty Khary sëñ Fallou Mbacke moo ko xool ba yàgg mu ni ko Serigne Modou Faty Khary de yow yaay tabibul islam lu docteur mënta faj ab sëriñ mënu koo faj boo ñëw ci sëñ Modou Faty Khary bu ñaanee mu wér loolee nag moom mii toog di Serigne Cheikh donn na ko ci maamam donn ko ci ay baayam ba fu mu dem muy bitim réew wala fii mu ne ak fu mu mën di dem Touba ak Dakar ku fa ñëw aajo joo am boo waxee ak moom bala ngay génn aajo jooju faju sëñ Massamba mii toog seede la ci te lii may wax xam na ko bu wér kon yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak soxna Maam Faty Mbacke di ay gor di ay julit di ay taalibe di ñu bëgg Serigne Touba nag te amu leen ci xaar ma yàlla ak kenn ànd gi ngeen ànd ak soxna Maam Faty di liggéeyal soxna jaara loolee liggéey bu soxna jaara nangul boppam la ba noppi teg ko ci loxoom yéen moom xaw ma kan moodu seddu ëllëg waaye yéen insha allahu rabbi yéen ñi ànd ak moom maamam dana ko sedd te dana leen sedd soxna jaara sedd leen loolu nag ñaari pay la soxna jaara dana leen sedd maamam Serigne Massamba sedd ko mu sedd leen li taxit ñu wax ko mooy xam nañ ci lu wér loo xamante ni Serigne Massamba mooy la jeune ba nag mooy ko amul bàkkaar boo ko déggee da ngay defe ni Serigne Massamba la yam waaye mboolem koo xamante ni deretam nga la jeune ba googee agsi na ci yow kon bu ko defee wax ju ne day am seere ba dereeti Cheikh Ibra teew wax ja nga doon wax seede na ko moom mi Mouhamed mi doomi Serigne Cheikh ndigal la moom Serigne Cheikh Fall Baye góor nu koy jox wàcc waayam bu baax di ko siyaar di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram waaye daal bis bii li ko waral mooy Serigne Cheikh mi nga xam ni dafay gàmmoo ñaari at waaye xool na ni taalibe yi bis bi xat na ci ñoom moo tax mu génnee ko ba bis bii ngir yéene ñëpp aw yiw ak jàmm moo tax Serigne Cheikh def bis bii beneen ba ca topp mooy li ma gën a neex ci njabootuk Cheikh Massamba ba ci njabootuk Serigne bi ñoom ñëpp danoo bennoo doon benn ku mag jiitu rakk topp ji ndax boo xoolee sëñ Mbàkke mi ma feggool baayam Serigne Cheikh mooy turandoo sëñ bii toog waaye bi sëriñ bi duggee ci dëkk bi ba léegi moom sëñ Mbàkke mi amatul yitte amatul soxla fenn lu dul fu sëriñ bi ne mi ngi ci wetam soxna Maam Faty mi bi sëriñ bi ñëwee mu xam ni ñoo bokk lépp moom it mu dagg ay yitteem yëpp ñëw ngir dara jaal sëriñ bi ngir jëmmal ko jàppale ko ci bis bii mu fi ab jigéenam tey sëñ Cheikh mi bi mu duggee ci dëkk ba léegi këram mosu faa lewetal dara gàtt bu mos a lewetal day woote ni saam bi ci gën a mag nañ ko jël yóbbul ko soxna Maam Faty Mbacke yëkkati xaalis bu bëri teg ko ci daan ni benn jigéen laa fi am muy soxna Maam Faty te yemut ci loolu fu mu toll ubbi téléphone am bii di ko wéef bu mag yëpp meloon ni moom nag kii moom kon étage lay tabax waaye sëñ Cheikh ñoo ngi ñaan suñu borom guddal saw fan te wéral say cër ci darajee Cheikh Massamba man de ab taalibe laa waaye nag sama digg ak Serigne Massamba moom njortu naa ne lépp lu ma ci ñaan Serigne Massamba defal ma ko maa ngi ñaan nga gudd fan nga wér nga bëri xaalis lool ci darajee Serigne Massamba di ñaanal nag soxna yi nga xam ni ñoo fi nekk suñu borom defal leen gudd fan gu ànd ak wér xéewal yu sax dàkk sëñ bi nga ñaan daayira bii
sun borom def ko ci daayira yi nga xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaam moom la soxna jaara di puukare woo ca kanamu Cheikhul Khadim nga ñaan ko sun borom def ko boo ko ñaanee sun borom dana ko def su ko defee ñoom it nga ñaan sun borom defal leen xéewal yu yaatu yoo xamante ni bu nu wootee ci sëriñ bi ñu mën a ñëw am kàttanu poos di ko ci def. kàddu yi nga ma jox nag mooy kàddu ndigal ca wolof nee na ndigal caabi la boppee du ubbiku bu yeesee du ubbiku kon ndigal jëfe rek macha allah di sant yàlla bu wër di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di sant Cheikh Massamba li ñuy seede rek du bari ci li Serigne bi wax rek ci Serigne Cheikh mii nit ku baax nit ku xam boppam te dafa am solo nit ku ne daa war a xam boppam ndax boo xamee sa bopp di nga bokkul ak gëm sa bopp nit du gëm boppam waaye day xam boppam moom nag mu xam boppam lool xam li ko yàlla defal xam macha allah li ko yàlla sedd waaye xam li ko waajuram bi liggéeyal muy doxe ci loolu bërki dem laa dajeeg moom États-Unis Amérique ñu daje fa waaye comme ni ko sëriñ bi waxee rek laay seede am na nit ñoo xam ne boole naa ko ak ñoom waaye avant ma fay génn kenn ku ne woo na ma ni ma la ma booloon sëriñ Cheikh yàlla dimbal la ma ci te loolu dafa naa ni dafa am solo muy nit ku baax jël bis bii nag tere la ko jiili loo den mbokkam di xaritam di taalibeem incha allah mi ngi waaye ñëw léegi incha allah ànd ak délégation mag ñëw te li tax mu def ko nag diggante bu yàgg la ndax Moustapha Cissé Lo mi magu jiili moo doon porte-parole kër sëñ Modou Faty Khary moo doon kaddu kër sëñ Modou Faty Khary diggante ak Serigne Bass waajuram moom mi kenn ku ne tudde na sa morom doom Serigne Bass tudde na Moustapha Cissé doom moom Moustapha tudde Serigne Bassirou doom muy Bass Lo di Cheikh Aliou Lo Pape Aliou mi mu tudde baayam kon loolu diggante bu yàgg la mu xam loolu nag jiili xam loolu di doxe loolu moom mi ne dara ñoru ko loolu liggéey Serigne Touba googu nag ci la nekk ba nga xam ni macha allah lu mu am ma nga ciy tabax daara jàng ak jàngale ak juma jaamu yàlla dafa naa loolu ci la maam mi nekkoon te moom loolu rek ci la nekk nag nit nag boo topp koy topp day am fu mu lay jëmee te fi mu la jëmee xam na fu mu jëmee nit ñi mooy ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Massamba ci la waajur bi nekkoon kon ñu ngi koy ñaan yàlla lafal ko cat te sàmm ko te dëgëral ko te guddal fanam ci barke Serigne Massamba barke Serigne Bassirou baayam macha allah ko wax na ko léegi sëñ Ibrahima ndax Cheikh Abdoulaye moom sëñ Massamba bu ko juree Serigne Cheikh mu sëñ Modou Faty Khary jur kii nga xam moom lañ fayee sëñ Cheikh mi ba pare Serigne Cheikh sa waajur yar ko def ci moom li mu def ci moom macha allah te Serigne Cheikh lu mu mas a wax nit bu la masaan a wax moom doo yenn bay ba nga fay say bor waaye bu la masaan a wax gudd fa nit kenn mënu ci dara te xool moom mii sëñ Cheikh ni ko woon boo màggee bu soobee yàlla loo ñaane sunu borom def ko te Serigne Cheikh waxantuwul dem rek dem naa am tudd moo xam ne Touba xale bi doon tudd yaayam dafa jékki-jékki bi nee njaag muy jooy li ko ñu jooyloo dafa yeex am doom ju góor am ay doomi jigéen bi amee doom jooju sëñ Cheikh lañ ko tuddee bàyyi Modou Lo ko jur ma nga dëkk Daaru Xuddoos waaye bu mu ko yóbboo Serigne Cheikh sëñ Cheikh dana ko dana dund dana wér dina fekk njëriñam macha allah te loolu lan fekk démb kon xam na li wax lu mu doon sëñ Modou Faty Khary seen maam li ko sëñ bi waxee ni lu docteur mënu woon a faj lay faj comme masa fekk déwén du la ñaanal naa sama tànn joo xam ma nga kéyal bejjaaw beex tal dafa mas a nekk xale bi mu nekkee xale sëñ Modou Faty Khary ñëw fa ñu ni ku fekk du la ñaanal bi mu demee mu ñaanal ma def ñaanalu ko mu daw jooy dem ca yaay ji ni ko sëriñ ba ne kun ñaanal doo fekk déwén ñaanalu ma yaay ja naaw bàyyi la mu doon def daw ba sëñ Modou Faty Khary ni ko doom ji moom mu faatu kii nee na ñaanal loo ko mu ne ko waa dafa nar woon daa naroon a faatu ren waaye danaa ko ñaan dana gudd fan. sant bu baax di la gërëm sëñ bi day bëgg a guddi te dañoo bëgg a dem ca bâche ba loolu moo doon kàddu yi nga xam ni bëggoon nañ ko cee sànni présenté la délégation bi ñii nga xam ne tey ay jàmbaar lañ bëgg lool Adjaratou Kouna Fall lépp loo xam ne tey ñi ngi ko yëkkati rek Adjaratou Kouna defe naa ne jotaay bii ak koñ bi ñoom Adjaratou Marème yëg nañ ko wala Adjaratou Kouna ñu sànni la rek jox la nga sànni ci ay kàddu rek. ñu nuyu waa daje bi ñëpp duñu fi daje fii du nuyu sëñ Cheikh Mbacke du ko ziare du nuyu Tamara Mbies ba ñuy ànd ak délégation bi ñu fekk fi Massamba mu suñu càmmin diggoolu Moustapha Diop fekk fi imam ak yow Ahmed Diaw mooy nuyu Tamara Mbies ba bu baax a baax ak chantier la àndal Binta Silla ak Afsa Diagne maa leen di nuyu di leen ziare di kontaan doon na seen daje bi ak Tane Fanta Dieng
ndax yàlla dafa def ba mbir mi amee keroog ñu woo ma ne Tafa day ñëw damaa daw ba mairie bi ma demee mairie gisu taxul mu ñëw am ku ma wax mu ne ma bindal lettre bàyyi fi moo woo Xaadim Diop expliqué ko na ko nag sëñ bi de day ñëw suñu ko ni gàmm te bu ma soñoon Tafa gisee ak sëñ bi ndax moom mooy gàmmul sagal waaye nag ku ne wut nga am tàmbare mbies ba muy woon naa ko ay yoon waxtaan ak moom na ko même man sax samay kër damay am ay gan waaw bu ma soñ ñu jàppale ma ci gàmm gi waaw loolu daal jot naa ko dox ay jéego suñu borom nag mooy sottal ay mbir sànq bi ñu ñëwee nag fekk may sol war a dem teewul teral naa leen ci reeru sëñ bi laa leen teralee ndax sëñ bi loolu la ma sant nee ma képp ku ñëw defal ca moom la war waaw kon nag ñi ngi ñaan yàlla nañ yàgg fekk bis bii ndax man sëñ Cheikh mii dama koo gëm téye ko fonk ko lool di may ko wër na sëñ Tuubaa sama xol laa ko tibbee ndax nit ka bàyyi ñëpp na la yow a kooku boo dee góor nga doo ko yemale dara te man nu ma mën a def ba mu bég naa ko def nu ma mën a def ba xew mi jeg naa ko def te lii may wax yàlla rek laa ci def seede kon nag ñu ngi koy ñaanal Mbàkke yaar bi yàlla na yàlla guddal sa fan te nga ñaanal ma sama ñii nga xam ne dañoo bàyyi seen itte yëpp ñëw démb ci gàmm Alaaji ma jëgga lañ fanaan tey ñu ne duñ toog mukk te ñëwuñu sa baas bi donc wax nañ ko kilifa gi mun a bàyyi na la xel dégg na du tàmmaram dina waxal boppam waaw wax na ko boppam du tee man daal lay sama wareef def naa ko ñi ñëw na ci kóllëre gu ma séq ak ñoom ñu ñëw ak seen jëmm di ko toog waaw kon nag yàlla nañ ko yàgg koo def ñoom yàgg nañ ko yàgg taxaw waaw nga ñaanal leen bu baax rek baax na jërëjëf alhamdulilah ñu yëkkati suñu kàddu di ziar sëriñ bi bu baax di tàllal suñu loxo di ko ñaan li mu yaakaar ci kër sëñ Touba ñi nga xam ne ñooy maamam ak kër Cheikh Ibra ci li nga ci yaakaar yàlla nañ ci yàlla boole ñu tàllal suñu loxo rek di la ko ñaan ku na nag day suñu rakk yaru baax ku ko woo mu ñëw kon bu ñu woowee dañuy jóg délégation bii ma àndal nag muy Caan ak Aysatu ak Fanta ak Binta Silla délégation la boo xam ne xëy na mooy lu munta ñàkk waaye démb dañoo nekkoon kër Alaaji Majib fa lañ ne ba bët set loolu moo waral sax délégation bi gën a rëy waaye ku na jaral nañu lu ëpp lii ministre maire Moustapha Diop nag yàlla dafa def ni day def loxoom ci diine gi képp koo xam ne teg nga sa tànk fii ci Louga nga teg bâche dana ci dugal loxoom mu yéex ak mu gaaw biig nag biñ ko koy wax xam naa ni nit ñi bare woon nañu ndax bu ñëwee Louga duñ ko may pour mu mën a wax ak li mu bëgg a wax loolu moo waral biñ ko waxee mu ni loolu def naa ci sama itte def naa ci sama xel te nee na ma naa ko fàttali bu soobee yàlla li ci war yëpp dana ko def te yaakaar naa ni bu ko waxee dana ko def ndax musuñoo neenal musulaa neenal ndax dangaa bokk ci moom di genn wàllam mu jàpp la téye la ndax sa waajur wa bu góor bi ni mu ko téyee muy pa Alaaji Madieye Fall muy mag mu baax mag mu am diine am lislaam di ñu teg ci yoonu salaatal mustaqiim kon kooku ku ko am yaakaar naa ni doo erreur loolu moo waral tey ñu ñëw fii ndax sa jëmm jaral nga ñu lu ëpp loolu waaye incha allahu rabbi ministre moom mu yéex ak mu gaaw bu soobee yàlla def na ko itteem jot na ko te xam naa ne lu mu jotit dana ci def loxoom kon ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi di taxawaat di ñaan ci sëriñ bi ñu tàllal ko suñuy loxo mu ñaanal ñu yàlla may ñu jàmm may dëkk bi jàmm may réew mi jàmm ñu bokk ñu nag suñuy njaboot amiin yaa rabbi kaddu yi rafet na macha allah jërëjëf Ahmed ci présentation bi délégation bi waaye di sant bu baax madame Yes Bak adjointe au maire macha allah di responsable des femmes wax nga ko léegi muy jàmbaar di jigéen ju baax di koo xam ni yàqulul dara Moustapha Diop lépp loo xam ne si la moom ak lant noonu lu téye diw lépp loo xam ne si la boo ko waxee dana fexe ba fa mu àgg fa mu war a yegg la ca des nag xëy na ca fam yi ñëwee la xëy na comme ni mu ko waxee gaaw yéex yëpp incha allah dana ñëw xëy na tamit yeex na koo dégg xëy na muy démb ci programme xëy na programme bi muy ñëw
te Louga moom bu fi duggee xëy na ni muy demee mën nga programme dara sa ñëw ba ci biir loolu fausé waaye macha allah loolu lépp dina ñëw waaye Serigne Cheikh dafay wax ni mi ngi sant yàlla bu wér di julli ci Yonent bi di sant Serigne Massamba di sant Serigne Touba waaye di sant Adja Kouna Fall ndax cant gi mu koy cant ko am tàmbale amul yem ndax nag Adja Kouna day jigéen ju mën góor di jàmbaar di nekk ci loo xam ci la mooy diine ak lislaam ànd ak borom këram di liggéey di sëy bu rafet waaye macha allah boole ci nekk taaliba Serigne Touba nekk ci lu baax at mu jot mu def conférence waaye ba mu defee conférence tudd ko pare na ko moom mii loolu lépp tax mu defoon ko bëggum bëgg Serigne bi ak bëggum gëm Serigne Touba ak xam Serigne bii ni muy doxee moo sax mu def ko nag xam ne Serigne bi demul ci dara ñàkk fayda doo ko gis fenn foo ko warut a gis ci loo ko gis rek ci diine la ak lu mu war a nekk wax naa ko léegi avant ngeen di ñëw fu bari daje naa fa moom barki dem bi ma daje moom Amérique Serigne ma ñaanal gis naa ko te loolu sant yàlla la kon macha allah man kii xam naa ko bu baax a baax kon ku ko xam da nga ko fonk koo xam da nga ko téye koo xam da nga def ci bisam te ku def ci bisam da nga yokk waaye doo wàññi ko loolu lu ma wér la kon loolu damaa bëgg ñu gën koo fàttali Moustapha Diop mu gën koo def ci yitteem gën a fexe ba yónni waat Mariam Niass Bëgg mi ak délégation bi muy enveloppe ndax nit boo ko bëggee da nga koy bëggal lu baax te ñun Moustapha comme moom la àndal bëgg ko yéene ko jàmm dañuy bëgg fa muy dugg mu xam ko ak lu muy def loo xam si ne déwén da ca yokk waaye du ci wàññi ko mukk te leer na ma lu mu ci def nii bu déwénee barke Cheikhul Khadim day yokk waaye du wàññi ko loolu lu ñu xam la kon macha allah loolu damaa bëgg ñu xamaale loolu kon nee na sëriñ bi nee na sant na la di sant Moustapha Diop ndax nee na Moustapha Diop bu ñëwul ci bisam ba defulu ko dara mbokk gi mu bokk moom di deret te Moustapha maam moom mi mu xam li mu bokk Moustapha ñu bokk benn maam bokk ca kokki bokk ca ndam bokk ci fépp macha allah mu doxe noonu gisoo sëñ Mouhamadou Mbacké ñëw kon xam na kii kana kon mi ngi noonu loolu daal xanaa dañ koy dagg tënk ko foofu daal waaye sant Mariam Niass Bëgg sant délégation bi macha allah yàlla def leen jàmm xanaa sëriñ bi ñaanal leen yàlla defal xéewal barke قلبي لربي ولساني ويدي وخدمتي للمصطفى محمد خلف جواري وخلف قلبي بجاهي إليك دهبا ربي رديت بالله تعالى ربا وبمحمد رسولا أربا بسكر الحكيم ينقلب مع النبي والعبد المطلب بدد لي سملا عدو القاسم ربي بجاي مصطفى ياسم بالاستلاب ولا غرور بنبي من كلاب بجد بخير وكفني ما در ربي بجاه مصطفى من مر تيفادي لي كل سهر وكل يوم بنبي نفري يا خير ناصر وخير مالك انصر ومالك نبي من مالك خبياتي وعزتي والنصر كون كليفة ليكن بالنصر رل العداء ولياب جنانا بالمصطفى مختار من كنار مسركة والمسرك بالمصطفى من مدركة بارك لي اللهم في القياس بمن جعلته لي ñuy sant yàlla bu baax di jullaat ci yonent bi di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye di ziar bu baax Serigne Mouhamadou Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikhul Khadim góor yàlla mi ñëw léegi macha allah te li olof di wax rek baax na lool waaye li baax di baax lool bàyyi ku baax ku gën ndax boo bàyyee lu baax ku baax li nga fi bàyyi du raaf du réer Serigne Mouhamadou mii nag
Serigne Mourtala indi ko fi di waajuram indi ñu ko ñun Njaambur muy sunu sak waaye di sunu cër ci sunu bund ci Seex Xaddim waaye mate ko sëkk nag macha allah képp koo xam ne si la dëkk na Njaambur bu ne Serigne Mouhamadan moom Seex Mourtala mu féeteeg ñun da nga siggiwaat fépp ci Sénégal waaye da nga siggiwaat ca Touba ga nga xam si le su fa la Serigne Touba tëdd te la Serigne Abdoulaye waxoon Serigne Mbacké Madina ni kii fi jóge tey bu maam ji del soon du defaraat toogaayam waaye moom mii bu waajurum ñëwaat doon defaraat toogaayam Serigne Mame Mor Mourtala di magam di léppam seedeel na ko loolu ci macha allah ak taalibeem waaye macha allah ci bëgg Sëñ Touba waaye macha allah ci am yar macha allah te bëriwul ay wax te rëy jëf lool te fees dell ak baatin macha allah kon ñu ngi ko ñaan yàlla fayal ñu ko te guddal fanam ci barke Cheikh Khadim tey nag mu ñëw seet si doomam di léppam muy Serigne Cheikh moom Serigne Bassirou moom Serigne Modou Fati Xarit moom Serigne Massamba di jàmbaar di gone macha allah moom it waaye taxaw fa mu war a taxaw teg tànkam ya fa maam yi tegoon tànkam ak waajuram yi ak baayam yu baax yi foofu la teg tànkam muy jàng ak jàngale waaye macha allah taxaw bu baax a baax ci li nga xam si le loolu rek la maam yi nekk muy ñëw fii ci Louga dekkalaat fi loolu waaye yeesalaat fi loolu di ko def at mu jot daaw mu def ko ci bisu gàmm ren ji mu xool ni dana xat mu bëgg nit ñëpp feex mën koo fekk yiw wi mu da randal ko nii dafa naa ne muy lu am solo sëñ Dan mi tey def déplacement ñëw te nii la koy defee ci kër yëpp nag képp ku xewle bu ko yëgee dana ñëw ci yow waaye jox na sëñ Cheikh mi cër waaye xam ko waaye macha allah xam ne mi ngi ci la mu war a ne moo tax mu def déplacement ñëw kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax Mbacké di la ñaanal xanaa ñu jox sëñ imam rek mu ubbi la macha allah nga mën a yëkkati kàddu bu nu paree ñu ñaanal nu ndax yow moom yaa yor kàddu gi daal yaa nuy waxal waaye yaa nuy ñaanal ñaan bis bii mu sedd lool te neex lool te macha allah ànd ak barke te yàgg ko at yu bëree bëri ci barke Cheikh Khadim te kenn bañ koo manqué te yàlla faj xéewal yëpp faj aajo yi képp ku fi ñëw aajo boo fi indi muy tawar muy tiis muy jàngoro yàlla na ko yàlla faj ci barke Serigne Touba barke Serigne Mourtada sa waajur bu baax wa jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fadilatu Cheikh Mahmoudan ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la tatagal ci turu Serigne Cheikh ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba Mbacké Serigne bi wax ni li nekk ci biiram ci wàllu mbégte ci bim la séenee ngay ñëw nee na munu ko wax ba tax mu ni naa yëkkati ay kàddu ñu tuddee ko rek ay kàddu te ñun ñim koy wax loo it munuñu ko wax ndax mbég ngir tatagal la dalal la ci foo xam ni itamit sa kërug bopp la ku ñu fi dalal itamit yow lañ doon wuutu ci dalal ko ndax fii sa kërug bopp la say taalibe ñoo fi nekk say rakk ñoo fi nekk sa matériel ñoo fi nekk kon ci suba ba léegi wuutu nañu la fi ci ñi fi ñëw ñëpp ñu dalal leen waaye ci sa tur nag sànq ci suba ba léegi ku fi toog xam na ni Serigne Cheikh ñi fi dalal ñëpp daf leen wax ni ci turu kilifa gi muy Serigne Mahmoudan ndax mooy sunu kilifa fii ci Njàmbur ñu nangu ko lool topp ci ginnaawam kon Serigne bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la massawu coono koo xam ni nag su yónnee mu doy su téléphoné mu doy su yëkkatee ay tànkam ñëw ba fii kooku ñun amatul dara lu ñu mën a wax lu dul di bég ak di la ñaanal mission bii nga yor mu diis gan yàlla na la ci sëñ Touba wuutu li nga bëgg a def ci yoon wi bëgg koo def ci say rak bëgg koo def ci njabootu Cheikh Ahmad Bamba gi yàlla na la ci yàlla wuutu di ñaan yàlla subhaanahu wa taala nga gudd fan lool sa doom sëñ Mahmoudan Amar ñëw na fi sànq jottali fi ay kàddu yoo xam ni ci sa tur la ko jottalee kàddu ya rafet ni mu koy defee fépp balay wax mu jiital ci ni sunu kilifa Serigne Mahmoudan Mbacké ibnu Cheikh Mourtada ci ay kàddoom moom la ñuy sose wax jii di ko wax kon Serigne bi yàlla guddal sa fan li taxoon sa waajur wi sa Cheikh Mouhamadul Mourtada wóolu la ci làng gi ñëpp nekk fi mu jël la indi la ci Njàmbur loolu doxe nga ko waxe nga ko jëfe nga ko
kenn rusta toog ci benn jotaay ni sëñ Mahmadan mooy sama kilifa ñun ñëpp fu ñu mën a toog moo xam sëñ Cheikh mii la moo xam sëñ Xaadim Alxuraan la moo xam sëñ Jili Maam mii la fu ñu toog rek ñun li ñuy wax mooy sëriñ Mahmadan ibnu Cheikh Mourtada mooy suñu kilifa mooy ñun ay taalibeem lañu ay xuddaamam lañu ci turam la ñuy doxe ci turam la ñuy waxe Mbàkke yàlla na yàlla guddal sa fan injaazaat yi nga xam ni def nga ko ci yoonu lislaam itamit yàlla mottali daara yi mottali naal yi mottali jumaa yi ba mu àgg dafa am benn wax boo xam ni arab yi dañ ko yàgg a wax walaw anni bakaytu xabla mabkaaha bi sooda safaytu nafsa xabla tanaddumi walakin bakat xabli fa hayyaja lil bukaaha walakin bakat xabli fa hayyaja lil bukaaha wa xultul fadla lil mutaqaddimi arab yi dañoo yàgg a wax ñu ni ngëneel dañuy njëkk jël nañ ko mbir mi jeex na waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee bokk na ci lim njëkk a def ci lislaam mooy dindi wax boobu mooy Sëriñ Tuubaa wax bi mu wax ni walaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu'al fahmi kon tey jii sénégalais yi bu ñu amee yitte ba mën a bind ay téere naar yi di ko jàng di ci yéemu loolu Sëriñ Tuubaa moo yee loolu ci ñoom ndax loolu bu njëkk nekk nit ku ñuul maanaam dafa woyofoon Sëriñ Tuubaa nag xamal leen ni peau noire boobu loolu ci kaw rek la nekk taxul ngeen gàtt xel taxul ngeen gàtt ittee waaye moom Sëriñ Tuubaa daf ko wax ba pare jëmmal ko ci yëpp mbooleem ñu ngi fi fekkoon Sëriñ Tuubaa def ay injaazaat yoo xam ni ñëpp gis nañ ko kenn ku nekk xam na ni këru sëriñ bu njëkk booy dugg ñëpp ngay taseel Sëriñ Tuubaa defar kër yoo xam ni dañuy yett ay kees mu am pénc am jàkk am lépp góor ñeeg jigéen ñi du ñu gisante loolu Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a def maxtuuma yii ñuy takk nga xamante ni nii da nga ci def say xasiida def ci sa téere alxuraan ak say jukki nga xam ni da nga koy def fu sell loolu itamit Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a créé def ay création yu bari sanc ay dëkk ba bi ñu mujjee recensé dafa am ñoo xamante ni nii maanaam bu ñuy wax ci sëriñ bi dañuy gën a wax rek ci ay kéemaanam ak ay mbiram waaye liggéey bi mu fi bàyyi nag taxawu ko te loolu moo doon mission sëñ Mourtada am na benn waay boo xam ni dañoo daje bokkul sax ci yoon wi waaye keroog wax na ci Cheikh Mourtada loo xam ni man dama siggi ci jotaay bi nee na bi mu demee Amérique amul fu mu fanaan nee na kër googu nga xam ni sëñ Mourtada radiyallahu anhu moo ko fa defal ko fa lislaam ca la fanaan ñetti weer ba am fu mu nekk mu ni ma man ci laay doog a gëme yoon wi ci laay doog a gëme Cheikh Mourtada kon loolu dafa mel ni sëñ Mahmadan loolu la indiwaat bi mu ñëwee fii Ñambur waxul ni man maay doomu sëñ Mourtada waaye dafa jëf-jëf ju tax nit ñëpp xam ni mooy sëriñ Mourtada nit ñëpp jox ko cëru sëriñ Touba bi moom kon sëriñ Mahmadan jëf yi nga jëf injaazaat yi nga jëf loolu ñun ñëpp teg nañ suñu bët sarak ji nag di sëriñ Cheikh ak sëriñ Xaadim sa doom ak sëriñ Jili ak ñi fi nekk ñëpp ba ci sëñ Mahmadan Amar liggéey boobu rek la ñuy jëmmal bugguñu ñoom nga gis leen ci benn liggéey bu dul ñu lay liggéey la ci liggéey boobu kon Mbàkke ñi ngi ñaan nga yàgg fi lool soo fi yàggee yàlla nga wér ñaan gi nitu yàlla yi daan ñaan ñi ngi la koy ñaanal yàlla boo dee guddi yàlla boo dee bëccëg yàlla boo dee furu mag ñi ñoo daan ñaan boobu yàlla boo dee guddi mag ñi dañ ko daan ñaanal ku ñu bëgg mooy nit nga ñaanal ko yàlla boo dee guddi loolu maas mooy nit ki yàlla bu mu dee àll ndax bu dee àll dafa dee guddi ba lay ñëw waaj ma day yàgg anamu kañ lay ñëw ñu ni yàlla boo dee bëccëg mooy yàlla boo dee fu say noonu nekk sang ba du baax defar ba du baax du am taxawaay yàlla boo dee furu nag moo ci gën mooy boo fi nekkee di baax ba jóge fi yàlla nga fi bàyyi doom ju la gën a baax ndax sëñ Mourtada li mu fi bàyyi sëñ Mourtada baax na lool kenn du doomi sëriñ Touba waaye sëñ Mahmadan baax na de sëñ Mahmadan bàyyi na fi ku baax kon nag dee bàyyi fi ku baax loolu ak yokkute la mag ñi dañoo wax ni ki baax ba dem yam ca ak ki nga xamante ni dafay bàyyi ku baax ñu ni ku ci ëpp doole ñu ni ki baax ba dem te bàyyiwu fi ku baax fa mu yamoon rek lay waaye ki mu bàyyi continuité bàyyi fi ku baax kooku mbiram dafa continuer ngeen mbir la sëñ Mourtada bëggoon ci wàllu jàng ak jàngale sëriñ Mahmadan taxawu na ko kon nag sëriñ bi yàlla nga fi yàgg boo fi yàggee yàlla nga wér yàlla nga suuf Cheikh Mourtada fan nga dese barke bi kon loolu rek mooy kàddu yi ñu doon ubbee ñu jox
Mbaye ak fu mu gontoo ci lu lay defaral ak luy nekk sab sag ak lu baax lool rek lay nekke waxtu wu nekk ci lool rek lay ne mooy waxtaanam mooy jëfam nga ñaanal ko yàlla mu dëgëral ko su ko dëgëralee dana gën a dëgër te yàlla dëgëral na la pare. maanaam sëñ Cheikh damaa bëgg ñu xam ne sëti sëñ Tuubaa yi dul morom na ko àdduna bépp xam. amiin amiin barke amiin barke Cheikhul Khadim amiin barke Cheikhul amiin barke sëñ Tuubaa amiin amiin barke Cheikhul Khadim amiin barke Cheikhul amiin